Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. Sayyiduna Muhammad ci coobareem lu ko neex def ko muy xeet wi nga xam ne moo gën ci xeet yépp ci lu senn sikk sàkk kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar sun borom mi nga xam ne moo wutal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon yoo xam ne suñ ci jaaree dañu texe mu wutal leen ci ay yoon yoo xam ne wutalu ko kenn ci xeet yi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko sunu borom wutal ci ay yoon yoo xam ne su jaaree mën a texe moom rekk moo ko am loolu mbokk yi lu nu war a xam la bu baax sunu borom mi nga xam ne itam moo sàkk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nun may leen ci ay jaamu yàlla yu baax yoo xam ne suñu ko defee yool bu mag a mag lañ ci am di wéetal sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la sunu borom tànn def ko nag muy njobbax tanul tedd nga fa tedd nga mën a yem fa la yonent bi alayhi salaatu wa salaam yem ci tedd nga moom mi nga xam ne mu séefu te bind te deesul bind mukk ku mel ne moom moo tax sëriñ bi di wax ci moom ne muhammadunil muxtaaru lam yaati misluhu wa laysa yaji mislu lahu nihma sayidi sëriñ bi ne muhammad mi nga xam ne moom la ñu tànn moom de moroomam musta ñëw te moroomam du ñëw mukk sama sang boobu di amul moroom gannaaw loolu nag mbokk yi weer wii di weeru ramadaan na ngeen xam ne mi ngi tàggoo gan la gunu gane si woon daal goo xam ne fi mu nekk takk na ay bagaasam ba jekk lu dul jug rekk desewu ko dellu mu mel ne lu néew moo ci des te itam su fekkoonte ne day ab jant nga mën a wax ne ma ngi ca xonq ma ngay lang na ngeen gën a farlu bu baax gën a takku ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne ñoo mujj ci weer wi te fukki fan yi tey jii ci la bokk fukki fan yu mujj yi na ngeen ci gën a takku bu baax gën cee farlu bu baax te su ngeen gisee ma wax ko li ko waral mooy day fukki fan yoo xam ne war nañ cee mën a yóbbaloo ci ngëneel lim làmboo ab yóbbal bu am solo boo xam ne yóbbal bi gën a gànjaru lay doon te ngeen sàkku itam ci fukki fan yu mujj yi guddi gu tedd gu màgg gi ñuy wax laylatul qadr te itam ngeen seet ko ci nag ci fukki yu mujj yi ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam diglee ñu ko ciy seet lu ñu nëbbu la waaye ku ko ciy seet mën nga ko cee daj ku ko ciy làmb rek di ci farlu mën nga ko cee daj te su boobaa mën naa am ngëneel li nga xam ne moom lañ ci denc ngeen am ko ndax guddig laylatul xadr googu day guddi goo xam ne moo gën taxaw ci naafile moo gën jaamu yàlla junniy weer muy juróom-ñett fukki at yu tegal loolu nag nekk li ñuy wax cadeau boo xam ne moom lañ koy tudde sunu borom ci boppam moo ko neexale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn nag cadeau boo xam ne moo ko gën a màgg te nekk itam màng mu mag moo xam ne sunu borom ci boppam moo ñu ko xéewale te amul benn màng boo ko gën a màgg te màng suñu koy wax mooy suñu mosaana xare ku xare ba dàq ca xare ba gañee la nga cey jëlee la ngay nangoo ci ña nga doon xareel muy ay fas ki jaase ki jumtukaay ki alal
yépp la ñuy tuddee màng nag wa maghanima kasiratan yaxusunaha ki alquran di wax bu ko defee màng yooyu nag yu demee noonu moo am ci guddi googu xéewal yu baree bari yoo xam suñu borom rek moo xam nu mu toll. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sunu borom tabaaraka wa taala moo sàkk bis yi bi mu leen sàkkee mu tànn ci bisub ajjuma def ko muy sangu bis yi yowmul jumaa mu def ko muy bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi. sunu borom ci boppam moo sàkk weer yi bi mu sàkkee weer yi itam da cee tànn weeru ramadaan def ko muy sangu weer yi di weer wi gën ci weer yi xam ngeen ne moom rek mooy weer wi nga xam ne alxuraan tudd na ko donte yi ci des junj na leen lu mel ne weer yi ñu warmaal yi rasulul hurum waaye tudd seeni tur moom mi nga xam ne itam mooy sunu borom moo sàkk guddi yi bi mu sàkkee guddi yi mu tànn ci guddi yi guddik laylatul qadar mu def ko muy guddi gi gën ci guddi yi xam ngeen ne guddi gu wecci juróom-ñett fukki at ak nàngam kon guddi googa yëmut ak genn guddi sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam moo sàkk itam pàkk yi nga xam ne ci la ñuy nekk waaye bi mu leen sàkkee dafa tànn ci pàkk yooyee nag jàkka yi muy mel ni fii nu nekk dëkk bi li muy rëy rëy fii ñu nekk moo fi gënal sunu borom ndax moom la def muy néegam kon ginnaaw yooyu yëpp daje na nag ñu am ko kon nañ maase ci màng guddi gi gën ci guddi yi te nekk ci weer wi gën ci weer yi te ñu mànge ko ci pàkk bi gën ci pàkk yi te loolu nag ngeen taaral ko nag ana lu ngeen koy taarale xanaa xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne sunu borom da koo gërëm da koo sant lool xam ngeen ne koor gi wéy na waaye nag soññee moom du wees ndax dañ koy def ci koor waaye farlu moom koor ak lu dul koor a ci yem kon lépp lu ñu digle woon ci koor itam koor dëddu rek wët a tax ñu ginnaawal ko dañ ko war a gën a yokk ndax dafa war a nekk ab soññi ndax xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ajjuma ba ajjuma ak ramadaan ba ramadaan wax na ne day far li nekk ci diggante seen diggante suñ mooy taw bakkaar yu mag yi ngeen xam ne kon koor day loo xam ne ni ko sëriñ bi waxee ngërëmul sunu borom da cee nekk li gën ci lu mën a amee ngërëmul sunu borom bokk na ci muy koor xéewaluk sunu borom ci koor lañu ko gën a mën a amee bokk na ci li ñu ko gën a mën a amee wax nañu sax am na buntu ci àjjana boo xam ne kenn du fa dugg kulul kuy woor ahlu siyaam bi rek lañ ko jagleel moo tax sëriñ bi daa ko teeru di ko teertu wax ci ay ngëneel yu bari tam yaa xayra day fin ko ne dégg na ko waaye la zilta maahiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min al xaladi nee na ko yàlla boo deñ mukk rek di far ni nga nekk di far ay bàkkaar koor day saral nit ci ay bàkkaar di faj ay aajo itam wax ci yu bari ñu ciy tëj bunti sawara yi di ci ubbi bunti àjjana yi mu mel ne ni ñu ko war a dundale itam dañoo war a xam ne ni ko sëriñ bi wax ne summa siyaamu fantabihi lam yanhasir fi adami akli faqat la taxadarir fa rubba saa'imil mahal jamaa laysa lahu fii siwal majaaha mu ne koor tëkkuwul rek ci ñàkk lekk ak naan bu ci woru ndax bari na koy woor am nag mbooloo mi ci ab xiif rek la ciy jëlee naw fa sawma an yasuma kullu adwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi woor dëgg-dëgg mooy nga woor ci lépp loo xam ne rek day jumloo nit ki su dee bët bi nga bañ a xool lépp lu araam say tànk nga bañ a dox jëm ci say nopp nga bañ cee dégg lépp lu araam saw làmmiñ nga bañ ko cee tudd ba ci sam xel sa xol sax
doo ci xalaat lenn loo xam ne rek lu rafetul la comme ni nga bàyyee lekk ak naan te ngay baral te ngay di bañ di baril xadd ak ndogu nga bañ cee ëppal ndax loolu itam sëñ bi wax na ko nee na wala tukassiri suhuura wal futuur mumtaliyal batni fatuhramal ujur loolu dalay xañ ay yool yow mënoon a am daan wa kullu man malaa batnahu taam fa aksaru sulma alayhi wala manaam fay noo maal bahimati stama is fatahu xayrun kasirun fatawa képp ku feesal biiram ak ñam ak i naan te loolu su ko defee faaw mu nelaw yu bari su boobaa day yem ak bàyyi mais te su boobaa yiwu rëy moo koy faat wa ba'duhum yaakulu aqlal baqari waxta futuri waxta sahari xataa yakunu batnuhu masqula jiddan fasaara qalbuhu xataa yakuna batnuhu saqila jiddan fasaara qalbuhu mashgula an zikra bihi wa yadahi siya moom wala yahwi fatilan fil qiyam ahasana allahu min al-ghurur kon may dur fi duhuri sëriñ bi wax ne ku koy def day tax ba sa biir su diisee da ngay mujj sa xol ni mu waroon a mën a saware pour tudd yàlla day tayeel su boobaa koor ga duutu ci bareeti du yaaba loolu sëriñ bi jàngal nañu ko ci koor ak nuñ ko war a dundale bu ko defee nag ñoo xam ne itam bokk na ci liñ ko war a dundale mooy di ci naafile lu bari di jàng alxuraan di ci jéggulu sunu borom ndax xam ngeen ne koor dafa màgg ba weer wi benn sàbbal boo ci def day taxaw mooy gën nga def subhaanallahi junni yoon ci weeru koor benn bi mooy gën junni yoon ci lul weeru koor ñu koy dundal itam ci julli ak jàng alxuraan ni ma ko waxee ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam luñ ko ñu mën a gën a baril ak mboolem xeeti jaamu yàlla yi ak jéggulu yi ndax kat xam ngeen ne ñu ko yonent bi alayhi salaatu wasallam wax ne weer wi waxtu wu duggee rek malaaka yi nga xam ne dañu féetewoo di sàbbaal son borom leen wax ne nag arrêté leen nag sàbbaal yi bu ko defee te jublu ci jéggulul ma nag xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñu li ñuy jéggulu kon nag wax nañu sax kon war nañ ji rus malaaka yi waxtu wu ne rek ñu ñuy jéggulul sunu borom mu ñuy jéggal ba noppi ñu delluwaat ca la taxoon ñu ñuy jéggulul mbokk yi ñu ngi delluwaat di santaat yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo fi jëlee te kenn du ko fi jëlee moom mi nga xam ne moo jël weer wi suuxal ko gannaaw bu mu fenkee ba mat sëkk ba leeral adduna mu jël ko suuxalaat ko te loolu nag ana luñ ci war a mën a jàng dañ cee war a xame ne kenn ku ne ci ñun de ab dig la am boo xam ne dañ koo sàkkal te day jeex te su jeexee itam dana fi jóge dañ cee war a xame ne itam adduna ak li nekk ci adduna lépp day jeex te dafiy jóge noo ngi santaat sunu borom bu baax di ko gërëm di ko jéggulu ci lépp loo xam ne ñuumte la wala càggante wala fàtte di ko wéetal di jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy jaam bi gën a màgg nekk yonent bi gën a màgg jaam bi gën a tedd nekk yonent bi gën a màgg gannaaw loolu nag mbokk yi xam ngeen ne weeru koor wi daanaka dem na waaw tàggoo na ba jug na taxaw ba nga xam ne daanaka moom dem rek moo ko dese kon nga xam ne daal day mel ne daal fi ne ramadaan moom ramadaan moom jekk na lool jekk na fi mu ne nii ngir dem nga xam ne kon day mel ne kon am na nag luy ñëw lu ñuy wax sawaal muy weer wi ñu dëgmal insha allah nga xam ne kon day mel ne daal ramadaan moom dara desiwu ko lu dul ne 10 sawaalit dara desiwu ko lu dul ramadaan ne 10 rek bam ne jaas kon ramadaan jekk na ngir war a dem sawaal nag war a ñëw taxaw ab taxawaayam ramadaan nag bi mu jeex nii su ngeen doxal day mel ne rek daanaka mosu fee jaar waaw li fi jaarul lépp ci ab yëngu lépp lu ci lu baax rek ak neen la kon nag lu baax rek moo am solo mooy wéy waaye li ci des lépp ginnaaw day jeex lu baax daal mooy li nga xam dañ koy denc ëllëg loolu moo mat a bàyyi xel te nga xam ne nag ni sëriñ bi daa wax ne weer yi ci boppam dañuy xëy di ko seede loolu day am weeru koor wi itam dañuy seede waaw képp kenn ku ne ci ñun ramadaan dana ko seede ci sunu borom ki ci def ab safaan su demee ab safaan la ko fay seede lu neex billah ki ci def lu baax itam
ramadaan lu baax la koy seedal ci sunu borom kon nag na ngeen fexe ba mu séeréel leen lu baax ngeen yóbbulu ci nag ak topp yéen mbokk yi te lépp loo xam ne nag rawoon na leen faatoon na leen ci weer wii di weeru koor wii neen ko jéem a dabaatal te farlu bu baax a baax te tàggu nag weer wu tedd wii di ramadaan ana lu ngeen koy tàggoo nag ci wax ju siiw bàkku bañ ko daa bàkkee naan ko laa awxasallaahu minka yaa sahra alquran wal xufraan layta ayaamuka alayna biddawaami tatuul yow ramadaan de ñoo ngi lay tàgg waaye yàlla bu la yàlla wéetal te itam yow mi nga xam ne yaay weeru alquranul karim di weeru njéggal aka neexoon nga sax ci ñun dàkk rek bañ a tàggoog ñun loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a tàggoo weeru koor loolu mooy li mu yelloo daal di ko wax nag fahani an liman huwa fiika maqbul ne ko yow weeru koor maa ngi ndokkeel képp koo xam ne jaam na ci yow yàlla ba noppi sunu borom nangul ko ndax loolu moom ci la bénéfice yam yonent bi alayhi salaam wax na ci hadis itam loo xam ne moom lay tëje mooy asakay muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne asakay muurum koor farata la joo xam sunu borom tabaaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na muurum koor loolu hadis bu wér la mooy loo xam ne dafa war ana ku muy war nag asgor su di ab jullit ana kum koy war mooy képp koo xam ne moo ko war a dundal képp ko ab dundam war rek moo ko war a génneel ana ci lu mu koy war a génnee xanaa li ëpp ci nit ñi la ñuy dunde te loolu yaakaar naa suñu réew mi li ci ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb ak dugub loolu war na cee mën a génn bu ko defee dañuy bëgg nag mu doon gannaaw fajar te njëkk julli ga yeex ko teewu ko wér waaye looloo ci gën ñi ñu ko war a jox itam mooy ñi ñu war a jox asaka rek ñi alquran tudd innama sadaqatu lilfuqaraa wal masakine wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal ghaarimin fi sabilillahi ku ñu war a jox asaka rek war nañu ko mën a moom la ñu war a jox muurum koor bu ko defee nag ñu xam ne nag lu am solo loo xam ne mëtta sobental ndax moom day loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne weeru koor woor de ku ko woor ba mat xam ngeen ne jëf yi jaam yi lu ñu jëf dañ koy yëkkati ci kaw yëla yasadul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u maanaam jëf yi dañuy dem foo xam ne sunu borom moo ko fay yéegal bu ko defee lu ñuy nangu ko lu ñuy delloo ko bu ko defee weeru koor nag su boobaa dana ku ko woor moom da